waa asalaamaaleykum waa àddina man la Yacine ñu koy wax artiste comédienne nekk fii ci Arco de Thiès ñuy waajal événement bu rëy nag sama gars yi. waaw festival la muy lu rëy nag lu ñu manqué woon ñun waa Thiès rawatina waa àddina ndax saa su ne dañuy laajte kañ la waa Thiès di xewle xam ngeen ne saa yu ñu xewle Thiès day daal di yëngu waaw léegi nag festival lañ xewle du 6 au 12 faw ñu yëngal Thiès yëngal àddina ñëpp ñëw 14 régions du Sénégal bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñëw wàllu si yaan si fii si Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar te ku ne xam ne Thiès bu xewlee dëkk bi yëngu waaw wala déet Thiès bu xewlee dëkk bi day daal di yëngu day daal di tas na tasaat fépp nag kon gars yi ñu waajal festival bi dina doon zone nord zone est daal di ñëw ci ouest bi mujjee aussi ci agora bi daal di def ay panel yu baax formation yu mag ngay gis ay xale yu xarañ dañ ne l'art c'est Thiès effectivement c'est Thiès te loolu kenn du ko raté c'est à ne pas rater du 6 au 12 juin incha allah 14 régions du Sénégal ba noppi li ci gën a neex mooy mairie bu nekk zone bu nekk dafa ñëw may ñu appui jàppale ñu teg ñu loxo ñoo am ay artistes yu mag nag artiste bu ngeen di gis ci télé bi rek incha allah di ngeen ko gis mun a jax rek ba noppi day yéeg sur scène koo nam rek gën ko gis incha allah dina yéeg sur scène ñoo la wax li du 6 au 12 rek man moom maa ngi ca biir jarul sax di wax. waaw bonsoir chers amis internautes ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen wax ni maa ngi tudd Bachir Samb di artiste comédien dëkk biir Thiès tey nag dañoo ñëw présenter leen suñu festival bi nga xamante ni moom mooy Festraay Festraay nag bu ngeen ko déggee benn festival la boo xam ne dafay dajale bépp artiste comédien pendant 3 jours à Thiès cette année ci nag dañu ci yokk leneen muy du 6 au 9 dañuy def formation ci benn métier du cinéma fële ci centre culturel buñ ci jógee donc mën nañu wax ni du 9 ba le 11 ba le 12 dañuy def li nga xamante ni moom mooy ay spectacle yi nag bii pas dañ ko répartir ci commune yi donc le vendredi dañuy def ay spectacle yoo xam dafay am Thiès Ouest muy quartier Mbour 1 ak zone nord mu di quartier Taaxi Kaw ak fi nga xamante ni moom mooy Thiès Est di R100 képp koo xamante ni yaa ngi dëkk biir Thiès ñu ngi lay invité ci festival yi nga ñëw seetaan si 100% comédie ay création yoo xamante ni yu saf ku bëgg a gis théâtre bëgg a gis li nga xamante ni moom mooy aada ak cosaan nous vous donnons rendez-vous du 6 au 12 juin fii ci biir Thiès ku ko tardé di nga tardé lu rëy déjà gars yi ñu ngi ci biir répétition yi luñ ci mën ñu ngi koy def tout d'abord nag dañuy woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité Thiès waay ñu jàpp ci festival parce que festival bi 3 ans ngi nii amul te 3 ans yi ñëpp xamoon na ne mbas mi ak li nga xamante ne moom mooy Covid bi moo fi jaaroon mais nag daf ñu permettre ñu reculer pour mieux sauter préparer suñu festival à Thiès festival bi nekk na festival international ndax cette année ci waa Gambie muy Arco Gambie dinañ ñëw teewee bés bi nga xamante ne bés bu mag la Arco Louga Arco Saint-Louis Arco Dakar Arco Pikine Diourbel Kaolack ñëpp dinañ teew ci bés bi ngir feete ko ak Thiès waay képp koo xam ne fa nga nekk gars yi génn leen ñëw seetaan ci spectacle ndax spectacle yu neex lay doon le samedi nag vendredi laa waxoon samedi bi nag fële ca place Agora entrée bi gratuite la ku ñëw di nga seetaan ba dagg di nga ree ba dagg comédien boo xam ne namm ngeen ko ak ñi nga xam ñi ngi toj télé bi ñi nga xam ñi ngi toj seen yi gars yi le 10 le 11 dana saf-sap fii ci biir Thiès kaay ñun ku ñu fi dëgg ñu ne massa ayca man xam naa ne moom dootuma présenté oti man la Mbagnioukou Badiane Adama Diop bokk ci troupe royukaay bokk ci Arco bu Thiès ñu waajal xew-xew bu mag nag xew-xew boo xamante ne yàgg nañ koo xewle ku ne xam ne ne Thiès tey ji lu mu xewle yàlla de si teg loxo ñu préparé nag suñu festival muy Festraay du 6 au 12 incha allah ñu ngi ci woo autorité yëpp woo ci waa Dakar Thiès Louga boo limee da ngay juum ñëpp ñu ngi leen ci woo ñuy ñëw nag ñuy ñaan yàlla ngeen ñëw ñu wanaat leen yu bees formation yu bees technique yu bees lépp incha allah fii ci biir Thiès. waaw mais comme dab rek comme dab xam nga daan nañ ko def yàlla di si teg loxo comme li ma waxoon rek te Thiès yaakaar naa ne ay jeunes talent ñoo fi nekk yu xarañ yoo xamante ne peut-être boo xoolee festival bu jot dañuy génne talent bu bees comme ni ko festival du Rire Kaolack daan def Thiès tamit même chose parce que dafa am ñoo xamante ne ñi ne ci suuf boog di nelaw ñoom ñoo gën a taxaw sax que ca ñi nga xamante sama genre gi léegi nag yàlla def na ne ça fait 3 ans ngi nii ñu làqatu woon ci biir làqatu boobu nag gars yi ñu ciy liggéey di def ay formation di def yu bëree bëri kon ren ñaan nañ yàlla affaire bi ñëw si jàmm ñu def ko si jàmm ak salaam gars yi wane technique yu bees yeeg yooyu noonu dëkk bi yëngu
waaw mais sama dernier mot mooy que ñu ngi lancé ñu appel yi ci ñi nga xamante ne mooy autorités yi nga xamante ne ñoo dëkk Thiès parce que nag kuy wàllu yaan dafa fekk sa dëkk moo tëggul te Thiès jàpp nañ ne moom moo tëgg kon yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi Thiès war nañ cee mën a dugal seen loxo ñu ngi ciy dugal seen loxo nag mais ñu gën cee jàpp bu baax a baax parce que Thiès bu demee ci kanam rek ñun ñëpp dañuy dem ci kanam ñu ngi leen di ñaan yàlla ngeen ñëw si jàmm ñu def ko ci bisimilah génn ci alhamdulilahi rabbil alamin le 6 ba le 12 incha allah fii ci Thiès incha allah. asalaamaaleykum waa àddina asalaamaaleykum waa Sénégal man la Ndeye Awa Faye artiste comédienne bu Thiès bokk troupe bu ñuy wax royukaay bokk ensuite ci association bu ñuy wax Arcos Thiès nekk fa présidente commission sociale. waaw xew-xew bu rëy la bu rëy rëy macha allah xew-xew boo xamante ni bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu àddina bi yëpp artistes yi nag bu ñu xewlee defe naa ni ñëpp dañ ko yàkkamte. bés boo ñëwee ba nga seetaan ba nga gis nga xam ne lii ñuy def nii c'est forcé ñu koy def parce que àddina ñoo ko bëgg Sénégal ñoo ko bëgg Thiès ñoo ko bëgg te dañ ciy liggéey lu rëy nag waaw artistes yi daal takku nañu ba dëgër nag fas yéene def festival bi. maa ngi woo ñëpp di woo ñi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale d'abord muy autorités yi Thiès yi am na ñu ñuy gis nag ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax mais des na bu ñu sañoon dañuy gën a ñëw ñu ngi leen di woo képp ku nekk ci zone bu nekk rek di autorité fii ci Thiès woo nañ la. am na ci ñu ngi dem nag tubaarkàlla ñu ngi ñuy jàppale mais des na dañoo bëgg balaa festival ñun ñëpp ñu jàpp ci. ñi nga xamante ni nag mooy kilifa yi nekk ci Thiès yi muy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu jokk ñu ñaan rek ñaan ndax soxla nañ ko ndax comme dañu jub ci bés boo xamante ni bés bu rëy la nañ ñu ñaanal ñu dugg ci bisimilahi rahmaani génn ci alhamdulilah parce que Thiès ñoo ko bëgg àddina ñoo ko bëgg ñu ñaanal ñu comme insécurité totale bi nga xamante ni moo nekk ci àddina ñu ñaanal yàlla defal ñu ci jàmm dimbali ñu musal ñu ci yu bare parce que li fi ne metti na mais nag il faut que ñu yëngu mënuñu ñàkk bañ a def mais nañ ñu ñaanal rek yàlla dolli ñu sutura ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax. di tàggatoo nag di leen wax ni xew-xew bi ñëw na ba pare moo ngi nii ngeen préparé ko ngeen ñëw en masse ngeen ñëw jàppale ñu parce que nit ñi tey garabam nit mën ngaa loué ay chaise mais ay doomu aadama kenn mën leen a loué ñu bëgg leen nag ngeen ñëw ngeen jàppale ñu ci suñu bés nga xam ne moom la ñu am ñun artistes yi moom rek la ñu am lii mooy suñu bés ci lii rek la ñu nekk te bu ngeen ñëwee fekk ñu ngeen xam ne ñu ngi liggéey bu baax a baax fii liggéey rek moo fi am caaxaan amu fi waaw wasalaam. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Thiès di nuyu àdduna man maay dolli maa ngi nekk ci turu bu kaaw turu bu ñu naan yoon bu leer après doon membre Arco parce que Arco doon na lu nga xamante ni képp kuy artiste rek war nga faa nekk boo fa jaarul rek nekkoo ci dara parce que yoon la bu nga xamante ni tey jii fa la ñuy ràññee ni ba xam yow artiste nga walla yow doo artiste ñu am xew-xew bu rëy nag. fii xam nga ni àdduna maanaam lépp lu fi waay di def rek soo bëggee ma xew di nga woo artiste nii nangam dugg na fii génn fii ñu expliqué la taalal la sa bis mais bii pas ñun ñoo xewle te dañuy jaayee laalo fa ñuy mooñee cere barki Seexul Xaadim ñuy invité waa Dakar bépp Arco bu nekk Sénégal ñu ngi lay invité nga ñëw ci bis bi ñu def spectacle bu doy waar ànd seeg waa Thiès yëpp man sama koñ laa ko démarré. jour spectacle jour bi commencé le 6 ba le 12 la le 6 ba le 12 juin man dèjà man sama kër saa ma yeewoo damay rey ñaari ginaar parce que suñu fête la ko waa di woo waa Thiès gépp si Talamine Madina Fall buy Sombeel Murit ga Jaxaaw jàmm gën ñëpp ñu génn jàpp ci bis bi ñëw def lu doy waar wasalaam. waaw man la Soda Diagne dëkk Thiès nekk artiste comédienne waaw bokk Arco loolu am na ñu ngi préparé festival bu mag boo xamante ne macha allah woo nañ ci ñëpp bàyyiwuñu kenn nag le 6 ba le 12 macha allah di woo kilifa yëpp li ma ciy wax nag mooy nañ ñu jàppale ndax jamono ji fu mu toll nii dafa doy waar sécurité bi man ci laay wax. nañ ñëw jàppale ñu ci sécurité bi mu doon woon ndax ay nit ay ñëw ay kilifa ñooy ñëw ay xale ñooy ñëw te konte jamono ji wóoratul nañ ñu jàppale ci loolu macha allah ñu ñëw commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn
ñi ngi woo mag ñi ngi woo xale ñi ngi woo ñëpp festival lu ren gii ku ko rate dootoo ko defati Thiès a xewle de Thiès a xewle te at ba at la nag waaw nañu woo ñëpp kontaan rek man daal li may wax daal mooy ñi ngi woo kilifa yi woo ñëpp képp ku ñu mën a ñëw jàppale ci festival bi ñu ngi lay xaar macha allah ndax du xeebuñu dara daal waaw Thiès a xewle kon nag ñëpp seen loxo war na cee dem sécurité bi nag maa ngi waxaat ngir yàlla rek ak fi ñu tool nii soxla nañ ko sécurité bu baax bu bëri ñu fekk ñu fee jàppale ñu ci Agora ba jàppale ñu ci yeneen kii yeeg yooyu macha allah loolu daal lay nuyoo. waaw man la Waly Sène je suis artiste comédien dëkk fii Thiès nekk actuellement dans la série Polyglabe du nom de Thiam Envoie. Bon le Fesrail moom ni ñu ko daan présenté moom c'est toujours moom dans l'ambiance festive waaw parce que ñu ay artistes lañu ay comédiens lañu donc de tout temps Thiès a toujours relevé le défi de l'organisation xam nga donc je ne pense pas que cette fois-ci ñu mën ko rater. waaw donc vraiment aussi dañuy def appel aux autorités de cette ville à ce que ñu ñëw jàppale artistes yi parce que aussi organiser un festival du lu ndaw non presque 14 régions du Sénégal suñu ñëwee biir Thiès ñenn ñoo leen war a accueillir en fait ñi leen war a njëkk a accueillir mooy borom dëkk bi mooy le maire de la ville mooy le gouverneur mooy les préfets et autres waaw accueillir leen héberger leen loolu dafa demander xaalis bu bare. C'est vrai que am nañu tuuti as tuuti suñu yor mais nag ku ñu yokkal ñu jël beneen bi aussi on fait appel aux mécènes am na ay borom ay nit ñoo xam ñu ngi ci biir dëkk bi yor alal yor xaalis war a mën a jàppale aar donc noonu ñooñu nañuy ñëw jàppale seen bopp parce que seen bopp la ñuy jàppale parce que Thiès fi mu toll nii damay wax ni moom mooy le Burkina Faso ni mu mel ci cinéma noonu la Thiès mel ci théâtre au Sénégal donc nañuy ñëw jàpp ci xam nga festival jaar yoon aw yoon donc loolu moo doon message mu bëggoon lancer au nom de tous les artistes de Thiès à l'endroit des autorités à l'endroit des populations de Thiès surtout pour que ñu accueillir ñu suñuy gan donc je pense qu'il y aura beaucoup de spectacles Thiès Est nañ fa dem Thiès Nord nañ fa dem Thiès Ouest nañ fa dem Agora ba nañ fa dem donc population de Thiès festival bi yéen a ko moom yéen a war a mën a ñëw participer ci biir.